salaamaaleykum wa rahmatullah kon ñu ñëwaatee génn rek ci benn leeral bu am solo muy naka ngay def ba gën a sécuriser sa WhatsApp. léegi da ngay dugg ci 3 tombes yi nga dugg nii dem paramètre dem compte ñëw wàcc ba ci 3e bi vérification en 2 étapes nga activé mu laaj la benn mot de passe boo xam ne 6 chiffres lay doon par exemple comme man. léegi mu laajaat ma confirmer léegi ma def foofu sama adresse email la may laaj nii. après ma def suivant mu laaj ma confirmer waat mot de passe bi ma defoon kii adresse email bi ma defoon. adresse email bi nag am na solo trop ndax bu ma demoon ba fàtte mot de passe bi ma si defoon adresse email bi la may laaj après nga def sauvegarder après def terminer instant bi ça y est sécuriser naa sama WhatsApp.